asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur maa ngi lay nuyu de la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñu ñuy suivre. tey nag ban plante nga ñu indil ci semaine bi. waa ñu ngi indil xaax coy. xaaxu coy. waaw xaaxu coy moom disponible na fi yaakaar naa. disponible xam naa ko voilà. léegi nag professeur ñu bëggoon xam xaaxu coy moom. moom lan lay faj ba yan jàngoro lay saafara. ak nan lañ koy utiliser pour saafara jàngoro yooyu. waaw avant ñu ñëw rek ñu def ci benn précision garab bu baax la ci wér-gi-yaram. mais xaw na weex tuuti wala weex na boog. mais baax na ci li ñuy wax jaare mooy biir buy daw. donc ñuy am mais biir buy daw bu ñu utiliser xeex ci baax na ci. garab la goo xam ne baax na ci énergie. baax na ci la dysenterie amibienne mooy biiru taññi. xaax cooy boobu baax na ci. baax na ci li ñuy wax des troubles menstruels mooy règle yoo xamante ni normalul. baax na ci infection vaginale. mooy ñi nga xam ne dañoo am problème nu mu tuddati seen awra jigéen ñi. donc loolu la ñuy wax infection mooy infection vaginale. am na ci loo xam ne ci wàllu góom. plaie. xaax cooy bi baax na ci. ci wàllu maladie de la peau mooy yenn garab yi nga xam yenn xeetu feebar yi nekk ci der. xaax cooy bi baax na ci. baax na ci lu mel ni sibiru. baax na ci lu mel ni bopp bi métti ñi nga xam ne dañu amee maux de tête. wala ñi nga xamante ni xëy na dañuy amee fièvre. mooy ñi nga xam ni seen yaram day tàng parfois lu ci bëree bëri. donc xaax cooy bi baax na ci. mais xaax cooy aussi day joxe appétit. mooy ñi nga xam ne du ñu lekk aussi buñ koy utiliser lañ faral di lekk bu baax. baax na ci aussi les douleurs articulaires mooy articulation yoo xam ne day métti wala yu demee noonu. ay rhumatisme aussi baax na ci. mais baax na ci aussi constipation muy seere. donc mal de dos mooy ñi nga xam ne dañoo faral am ginnaaw guy metti wala yu demee noonu. moom it xaax cooy boobu baax na ci. jigéen ñi nga xam ne dañuy avorter lu bari. te xëy na avortement bi ci ñoom la. xam nga avortement dafa am ñaari façon avortement exemple pour nit ki mën a comprendre. dafa am koo xam ne xëy na avortement bi ci moom la nekk ci ku jigéen ki lay nekk. donc buy utiliser xaax cooy bi baax na ci moom. mais am na jigéen ñuy avorter fekk avortement bi tamit ci gu góor ki la. maanaam spermatozoïde. waaw yu ko góor ki ñoo baaxul. ba nga xamante ni ëmb bi bu xawee jàpp rek mu tuur. loolu aussi beneen cas la. mais waxuñu boobu mais bi nga xamante ni moom ci gu jigéen ki la nekk en général. nga xam ne xëy na jigéen ji moo am benn yenn jafe-jafe ci wàllu biir ak yu demee noonu. donc xaax cooy bi baax na ci moom. mais bu dee beneen bi nag ku góor ki mooy dem faju ji. donc baax na ci ñi nga xam ne dañuy xasan. seen yaram day xasan ak yu demee noonu. xasan ak yu demee noonu. donc wala ñi nga xam ne dañu amee gaal mooy waga. genre waga yu demee noonu. xaax cooy bi baax na ci. ñi nga xam ne dañu amee maux de poitrine ay dënn buy metti wala yu demee noonu. xaax cooy baax na ci. ñi nga xam ne dañu amee bakkan buy sotteeku parfois. di xelli. bu ñu amee xaax cooy boobu baax na ci. ñi nga xam ne dañuy sëqat aussi. xaax cooy boobu baax na ci. kon garab la goo xam ne defe naa bëri na njariñ. d'accord loolu yaakaar naa leer na. léegi nag ci utilisation bi quantité yi ak dosage yi et cetera. waaw utilisation bi boo xam bu fekkee nit ki reen bi la am wala sunguf bi la am c'est la même chose parce que en général reen bi rek ngay def sunguf. waaw su fekkee reen bi ngay utiliser. moom benn reen ba ñaari reen. baax na. ñaari reen maximum. baax na nga def ko ci litre ndox. man da nga koy xooj rek jarul baxal. ndax dafa wex dina bàyyi su ko naan defee. ngay naan lu toll ak kaasu ataaya. wala kaasu ataaya ak digg. minimum baax na ci. su dee sunguf nga ko def reen bi nga def sunguf. da ngay jël kaasu ndékkikaay ba mu digg. nga jël benn kudd bu ndaw. mais bu mu fees day dem ba raser rek. ngay def ko ci yëngal bàyyi mu tey. nga naan. d'accord suba ngoon 2 fois. loolu leer na baax na macha allah. leer na naa professeur kon nag à bon entendeur. salut voilà képp koo xam ne dégg na ko utiliser ko yal na ko yàlla defal saafara. amiin amiin kon ñu lay remercier baax ci partage bi. macha allah di la ñaanal tam yàlla defal la wér. ak amiin ñu bokk ñun ñëpp. ak xam-xam bi gën a yokk. amiin kon dañuy jox rendez-vous ñi ñuy suivre ci rubrique sexualité muy vidéo bii di ñëw incha allah.